يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم مبوك جوليتي nga xamni yenay baye xel sen television bu am solo bi di Senincom TV di andak sen émission bu am solo di al bayyinat min al huda té sen ñaari mbokk yi ngeen xam di len ko doxalal ñu ngi len di nuyu bu baax gëna bu ñu sante yalla julit sayyidina muhammad ci nuyu assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñu ngi len di ndokkel di len massaw choonu bu baaxa baax nak di len ñaanal li nga xamni mom lañuy ñaanal suñu bop xam ngeen ni jamono yi ñu gene ci koor gi ak legi ñu ngi len tambalel nak téré bu am solo bo xamni wuluy bu mag ba nitu yalla bu deggu bak yalla Mawlana Cheikh Al-Hajj Malik moko liggey di ci wax kan moy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waye mu def ko tamit ay buntu bu nek ak lamuy wax buntu bu ñeek bi wax nañ ci yonent bi ba muy sosu nek leer suñu borom diko sos yonent ba muy sosu nek roh ba muy sek sosu nek jëm nit ñi mbinde fi and ci ñu ñew wax leen tamit ñan ñoy ay mamam ci walu bayam ci goor ak jigen wax leen tamit walu yaayam ay mamam ci walu yaayam moy buntu ñettel bi di wax ci qissa Abraha jotton nañ leena teunkel qissa ba na mu doore won ci la Seyd Al-Hajj Malik nak bëgg wax muni ya wayla abrahatin dallat makidatuhu izma yasuqu fuyulan qasid al-harami wa fi alam tara ma yasfi as-sudur liman ara lahu dhama'un fi ilmi halihim Seyd Al-Hajj Malik ni ya wayla abrahatin toskari ñel na abraha mi nga xamni dallat soyna dallat yaquna makidatuhu ay pexem lan mo don pexe ya iz yasuqu magi man nga ko bañe firi walé ngani iz yasuqu bamuy mang bamuy jital fu yolan ay ñey qasid al-haram bi muy aji nam mab kaaba ki xorom bi Seyd Al-Hajj Malik li mo wax nak du lo xam dama ko sos wa fi alam tara nek na ci sar wo ñu alam tara kayfa fa'ala rabbuka ma lo xamni netti bo xamni ci suñu borom la joge yasfi dana safara sudura den liman ñel kep ko xamni ara garna la ho ñel ko dama un mar fi ilmi halihim ci bëgg xam mbirum abraha ak nitam nda suñu borom dafa wax ni bismillahir rahmanir rahim alam tara kayfa fa'ala rabbuka bobu yonent bi juddogul way yalla di ko xamal fi mu jaar ak mom ak askanam taxaw bu mu len taxaw lata yonent bi ñewagul sallallahu alaihi wasallam yalla diko netti yoyu ngir mo xamne yalla makoy taxaw te mom ñewagul ci aduna kon su ñewé ci aduna sa fu la wax yalla ne ko alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil mag ñi daan ko firi xana yegulo ma yegal la ne kayfa fa'ala naka la jëflante rabbuka sa borom bi ashabil fil ca ña nga xam ni ñoo yoroon ñay ya te bëggoon a dal ci kaw kaaba gi
alam yajal kaydahum fi tadlilin boku isifam bobu nekul laaj taqrir la wala tawbih muna manam taqrir la muna alam yajal kaydahum yalla ne ma def sen pexya fi tadlil muy aji sanku pexya di aji yakku wa arsala alayhim yalla yebal ci sen kaw tayran ay njanaw ababil yu bari tarmihim ñu len di sanni bi hijaratin ci ay doj min sijilun yu baye ko ci sawaraw sijil bañen sanni doj ya dara desul ci ñom fa ja'alhum mubahilen ka asfin ñu melna ngubit makulin wala nakalatuati ka asfin ni mbop ma akulin bo xamni jurga dañ fa jaar lek ko dara desatu fa lolou la yalla wax ci mbirum abraha ak nitam netiliko sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam kon qissa la bo xamni qissatun sabitatun fil qur'anil karim qissa la bu sax ci alquran du qissa buñu inventé sun borom ci bopam moko tuddu ci alquran misalu alam tara bobule motax sayyidina haji malik ne nak bo deme ci saru alam tara bobu so mare deglu jëm ci mbirum abraha ak nitam da gis lu la doy ak nan fofé mune wa abdul mutalib laqahu dajena abraha sa'ilahu mbir mum aji laj ko jimalahu ay gelemam xam nga newon nala abraha dafa yebal nit ku nan hunatatu ngir mu dem yewi ji gelemi abdul mutalib yi ak fami ba moy wa makka lolu bokon ci stratégie abraha bu mu teralon ngir neewal doole wa makka ndax di len don irtal jël sen fit wa ho mom ta abdul mutalib fi norin mu ngi nek ci leer li badri ñel wer wi timmi bu da aji mat sekk tummi tammi yeb baxna wa qala wahna min ba'd ma ci gëna ba nga xamni awlahu mengal nako makrumatan teranga manam abraha bi nga xamantene defal na ki nga xam mo Abdul Mutalib teranga teral ko jokk mu lek nan noppulu mok ñemo andal ne ko nak lan mo don tankam Abraha wakki ko don defal interpretation bi ne ko man samay gëlem dal la koy laaj Abdul Abraha le ko ne ak gor gi day yow day sentuna la ci avion nga wacc saretu mbam de sipi nga sa daraj sama kanam ya mawla yow kilifa gi motam mune hatatta sipi nga wacce nga nafsaka sa bop ya mawla yow kilifa gi anil hurami wulis horma bima la joxon na la horma lol ndax dama def won ni so ñewé da ngay wax ak man ñu négocier ci mbirum kaaba gi waye ay gëlem yu ma dag dong ci yow nga diko top ci man te man nara yak sa teranga bop nga xamne say mam ak say baye ñepp te lañu amé teranga motax sidi haji malin muni abrané ko lawla salta luté kon nga laaj hima baytin kara ngim nek sharuf nek bo xamni sarufa tedena bi ci nek bu aba ko say bay al ghurru ñu di way siw baynal orbi digenté arab wala jemek lak kat xamni nek bobu tay lu say wayjur am ak say mam motax ñu am ko yow mit bu la aduna bi di baye xel nek bobu tax gis nga abraha lim bëggoon modi abdul mutalib négocier ak mom mu laaj ko alal nak du dox kessé bu ko négocier won na quoi gor gui man dal dama bëggoon rek nga dimbalé ñu kon de kanaan ah jox leen ma nangam ma bayi leen abraha nak abdul mutalib tontu ko wa qala mu wax mom abdul mutalib lil bayti ñel na nek bi rabbun borom sawfa yahfazuhu boromam dana ko wëttu sidi haj malik moko waxé non ndax woyam waye ne ko ne inal bayti rabban sawfa yahmihi yahfazuhu yahmihi ben lañu munaka adima qawmika yawmi di aji mag ci biir nitam di abraha abdul mutalib ay wax de la abghi sakuma ci yow si wa na'amilul nga jox ma sama jur kessa waye amna lu xew ndax khuna tatu ma nga xamne ci njabotuk abraha la bokkon abraha balon ko ngir mu yewi gelim wa makka yi tital len ba abdul mutalib genne hunatatu jakarlo ko abdul mutalib leeru sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam bi nga xamni moy melqati ci jeewu abdul mutalib jam ko ci xol
konata tu defa da di danu xam di bëmb nak ni nga xamne yek non lay bëmbé konata tun mota mawdoni hunata tun hunata khararotna wala nga ne khararotna hunata tun ya xam marchiyan muy aji xam mbir mu muy aji xam wa kharam ngay lour di bëmb quwara thawrikum bëmb yekku nak hina rana bamu jawé muy bamu gisé lil wajhi ñal kharxamu abdul muttalib fi ragami mu nek ci toroxte mom hunatatu mom way nak fa amna lu xew leneen tamit xam nga abraham ci bir palem bi dafa am ñay yo xamni dañ leena tagaton ba nga xamni fu abraham diké ñay yeb xamé nan ko comme ni yow bo yaré ay xar di len jox ak lek di len topoto so duggé ci kër gi so ado rek nga gi ñom ñepp ñu même taxaw ma amna nu muy démé sa buñ len yéewul dañuy daw jëm ci yow ndax xamé guñ lay xamé abraham tamit nit ña tagato nañu yene gëlem yi yene ñay yi ba nga xamné fu abraham taxawé rek ñeppay andando sepp seen jë ci suuf sujudal abraham ngir magal ko defal ko liko nit ñi daan defal tagato nañ ñay yi ci lool wa amna ben ñay bo xamni moy ñay ba ci ëpp bo bu ñay su ñay yépp daano sukku ngir jox abraham ciir tag nañ len ca mom kenn mënu ko tagat ci lolu dafa lankon mom ñay wo te ñay wu maga maga mak la dañ na kon kiyam tan lay doon bok ci irhasatun nabi sallallahu alayhi wasallam ay kiyam tanam yi mu ñëk woné lolu ci la bok ñay wa lank sujudul abraham musu ko def way gi nga kérok bi mam abdul muttalib exé ci barabu abraham bobu ñay wa abraham defo wo nit ñi ne len ñay wu mak wi indi len ko ci kanamam mu xol ko ndax bobam mu ngay bëgg jël fitu abdul muttalib ndax ñom xamuñu ñay ñom wa mak mu suñu gis ñay tuttu ñay wu toll non ñay wex tal la won ri lol soxor lol tamit ñu jangal ko façon mu ne ci xex mom ñay da ñom ñay leen daan xexé comme ni arab yi daan xexé ak fas xamne xex yi fas yi dañ ci daan participer ñoo leen ci tagaton ñay yi ba mu diké ñu bëgg ko def lo ay façon ngam ngir titel abdou moutilib ñay bi ba mu gisé leeru sayyidina mohammed ci xarxal mo abdou moutilib ñay wa dafa defal abdou moutilib lu ndon chaque pour mo defal ko abraham lank te mo dafa daal di jotal abdou moutilib tek ay umam tek joom na ñay yi daan defal abraham te mu lankon ko la mu lankalon abraham mom la nangul abdul muttalib ndax si aji mal ni wasajidun aji rot la di sujjo aji sujjo filuhu ñayu abraham al mubiyad bu da aji wex hina ra ba mu gise noran nabi leer yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa qablan telu jitu kana nekkon na lam yanami wala nga ne wa kana nekkon na lam yanami masla sujudal abraham qablan lu jitu lol manam lam yasjud li abraham qabla ñewi ci bopam wax ñom ñepp ñu deg waye xam nga abraham da ci xame li mag ñi wax ni gewel bu repé ci xaré lu mu jinn xeb ko mu fekke ñey bi waxna waxul ci lisanu hal de ci lisanu maqal la waxe ñepp di deg xala mu wax mom ñey bi assalamu jam ala nuri yal nek ci lèr bi al muniri budda aji leer bada bop fegna fi zahrika ci sa gannaaw gile al karami budda aji tedd ya abd muttalib ya abd muttalib ngay wax lol ñepp di deg waye abd muttalib dafa no abraham dafa japp ni lu lepp ci njibar wa makka la bok waye japp ni lolu batin la japp ni lolu mbiram borom bi la subhanahu wa ta'ala da tax mu wara delu gannaaw dedet delu gannaaw bañu noppé ci loola mu né ah gis na nak luma jaaxal wayé man loolu yëngaluma li am solo moy kaaba gi faw man dana dal ci ko da nabdi muttalib yewi len ko ay gelemam ngeen jox ko té mu dem té nga paré xamné fani ma ci sa kaw gis nga yenen tibbi sallallahu alayhi wasallam sétu abdul muttalib bi bokko na ci waxam mu né ad-du'a usilahul mu'min ñaan moy ngannayel julit julé bu jaaxlé ci ñaan lay déllu waxon na leen ne leen ñoom ñi xamoon nañ ne am na yàlla bu leen bind
wa yalla joju fan lañu jaar ba man ko xam xam gu woor mo len jaaxalon wa abdul mutalib delu nak ñaan borom bi ndax bam ne inalil bayt rabban sawfa yahmihi nek bi amna borom dana ko sam kon lolu mo lay xamal ni abdul mutalib xam na ne nek bi amna borom te borom nek moy boromam moy borom wa makka yi abdul mutalib dem nak ci barabam da ñaané doj bi nan sabir yek ca lu xawas kawé da di talal loxo yalla sunu borom subhanahu wa ta'ala djublo kaaba gi wa makka ñepp talal sen loxo abdul mutalib da di ñaan yalla ngir lan mu ar barab bi nga xamantene moy kaaba gi arale makka ci fitnay abraha bobule mo do sidi haji malni wa aba mu delu makka mo abdul mutalib ya do di ñaan nak ilaha al bayt borom meeg bi mu teyelen di aji toroxlu ci ñaan ya lum don ñaan modi an yamna amu tere al bayta neeg ba mom yalla an aada yi ci nonam yoyu el usumi ñu di way bari bakkat modi abraham abdul mutalib ñaan waye ba muy ñaan bam yag rek mu jek jek rek gis leeru sidina muhammad sallallahu alaihi wasallam xewu ci kanamam melni weru terute ka abdul mutalib bokkona ci mandragam bu dan ñaan ba gis lolu ci kanamam rek xamna ni ñaan nga yalla nangul mo don mandar ga bim dan xamé ni sun borom nanguna ñaanam mu ñaan bam yag rek leer ga daali traverser ci kanamam amna sax ñu wax ni abdul mutalib lolu mandar gam la won rek waye xamulon sax leer gi leer ak lum don waye dal xamna ni yalla def nako ci mom mu dan ko wax motax mu ne raqa yekna sabiran taju sabir qalilan tuti suma qala top mu ala wawi dama ne obo delu len ni wa makka nak ku nek delu ci kërëm dana ñelnu adufra gagné hakkan tay ja bo xamné dikam la hakami dego ci aji atta ci mo yalla dana ñelnu azufra touf lako mag ñu naan waxé da gagné ba ci tubab la mais touf moy not mo don batu wolof bi ña ñu né ah gor gi wurna mu né wa wurna ndax fa mastadara musta giwelu giwelu moy wër sama kanam hilalan mbir mu may aji nuru teruté kaw mi yeen sama unit hurratuna moy fayil bi suñu leer gi and ak ñun ci mbir illa lana lu dul dañu ñeel al fawz taxe te mbir moma ya waylan wona toskare wala gisna toskare li muj terimi ñeel aji faju fagu ji bakkat modi abraha su duggé fi rek dana am problème legi nak abraha abdul mutalib delu na ñaan na boromam gisna mandar ga bu ko wonne ñaan ga nanguna ñepp delu seen kër abraha jek jek rek na daal di ay nitam nak tay lañuy djublu makka pour toj kaaba gi faaga gal leen ñom ñepp genn leen fa ñay yi top ci ñeyu abraha bi mu waroon ñu diko wax mahmoud dan ko dakantele abul abbas ñeyu abraha bi non la tudoon mo doon jité ñay yi ñay wi buñ ko djubale makka mu lank buñ ko djubale fenen fudul makka mu gaaw waye buñ ko djubale makka rek day bañ mom ñay motax borom hamsi yene la is abal filu ma ata sahibul fili walam yanfa ila ijawa zakaw borom hamsi lol la wax waaw dal ne tamit lelek ku amul xel yalla yanki wal ko lo xam yow mi am xel do ko xam ñay wi xam ni fu mu jëm togn la togn yalla la togn borom bi la mu lank na ngula dem abraha def na lu nek ketu xam xam bu nek def nañu ko ñay wi lank du dem ñay ci top it lank ne duñu dem lol lepp dafa bok ci batinu sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam bi yalla don are makk be falalen picci fek picci yu bari picci mu nek yaangi gaddu ñett xeer ben xeer ci sa gemign ben xeer ci tanku chamagn ben xeer ci tanku ndeyjor picci ya nak nenañu ay malaka la du picci kesse kesse xeer wu ci nak yi def nan ca turu kam wara ray motam ni mahmuduhu nyayu abrahama fa kunyatuhu dakant lam abul abbas lañ ko dan wa fa ya ba bañna al qasd jublu lil haram ci khurum ba fil mughammas ci khur wo ñu xammas mughammas fa la lank nyay wa tok ci khur wo mune way nak dañu ti jema dem makka soti wut ba yalla indi picci yoy motax sir haji malik ni arsala qirtan rahmanu yalla alihim sen kaw hina ataw bañu dikke ba ca barab boba
tayran ay njanam ababila yudi yudi aji beuri tarmihim yu len sanni nel irem ci ay doju tang ciir kenn ko ne docc wa bu le timé ba no sanni lako sa deug bop lay dal tocc sa yuur dugg ci sa deun dag sa xol dem ci sa biir dag say boutique nga daanu de biñu ñepp ñew jeex ba mu dess Abraham ñu de ñok seeni ñay Abraham mo daw picci ma tim ko Abraham dem ba ag biir Yaman netali qissa bi lepp ba jappane muccuna borom xam xam ye bind qissa bi lolu tax ñu man ci jot ñun ba mu dalé ba dal bi ñepp diko ndokkel ci mucc gi mu mucc rek mu genn rek picci mi sanni ko xewi Abraham dali de motax ci Hadji Malik ni nak wa makhzanun nuri legi nak kon Abraham deena nu wa makka def ma Sidi Hadji Malik ni wa makhzanun nuri ndambuk leer ga ndam na boko deg moy denchu wayu leer makhzan moy denchu kay lama aba ba deluna abratun abraha wa khayba soyalna allah yalla zannan njort la abraha njorton akba harraja mi ci gën jabonti jam moy picci yelen jam bañu de ba lolu amé ra'ala gisé manaman ci nelewam aziman bir mu reere qayman lu jaji taxaw fazian moy aji tit Abdul Muttalib baña yewese dafa gentu goko jaxal te modi dafa gent ben garab sax ci buntu kërëm garab go xamni chariya dajna aduna bepp ci atu way kerga sedd na guyi mo ci duggi do yek ludul sedd garab gi hit meññef ga meññina lol meññef ga hit jégena lol meññef ga hit neexna lol nit ñepp aduna bepp di andando di witt ci garab gogo Abdul Muttalib jëmna witt ci garab gi ak la muy jégé lepp ci gënt bi waye mënul fexé ba lal fa dom do nak jaaxal ko mu xey dem séti labbi bobu labbe ñoyor xam xam ba mu aggé ci labbe ba wax ko labbe bi ne ko goor gi gënt bi nga wax de bu dé dëgg la kontanal dégal ndax yalla dana génné ci yow sa biir kër ko xamni aduna bëpp dañu jëriñu ci ay mbirum waye nak limu tektalé moy yow da nga féké dang ko xam mom dang ko xam waye bu nit ñi jëriñu ci mbirum dula fi fék mom tax garab bi mëno ci witt mukk mo tawakkila waxes ko labbe ba ko wa in saddaqat su féké dëggal na ru'yaka sa gënt bi fabtasimik bégal dala yukhrijanna wallahi dana genné ilahi sama rabb labbe bay wax dé min ka ci Abdul Muttalib man ko xamne tabiat dana top lo ñal ko xalaay ko minde fi minne fi yal min jinnin ci jinne o min nasam yak ci doom adam nit ñepp dañ ko waye na yow do ca bok ndax do ko fekke lolu moy li nga jema witt ci meññef ki te mono witt legi nak gannaaw bi ñay yewese nak Abdul Muttalib gent bi la dem takki soxna suñu nane Fatima fekk na am na yenen soxna mais ci la takk soxna suñu nane Fatima te Fatima mom moy turu Abdul Mutte Abdullah mi yu Sayyidina Muhammad mota siraj malne bi insri 50 amal fi li katalat sadu saud li sadin du jaz zulami ci bir khilas bi gana biñ ñay yi amé juroom fukki at ci le Sayyidina Muhammad gane aduna li mo la koy xamal ni lolo may li wir nda am nañu wax ni bi amil fi li yonent bi ci atu ñay ci le judd mu tassiraj mal wax nako ci benen tire ba muy wute ba mun rabbiun wasina fihi shahirun bi amil fi li yawman ba'da nuni ñeneen yonent bi ci at mi ñay yi jike makka at mo mula judd saaj mal ni a dedet bobu amna juroom fukki at ñay yi amna ba mat juroom fukki at sidna muhammad dogo judd ndax gannaaw bi ñay yi amé ba wess ci la mamam dim takki mamam bu jigen ki jur baay kon nak lool moy li nga xamne mo wër waaw motasi aj mal ni waqat kalu waxna ni waqalu waxna ni qad tasawwaja dencena mu abdul muttalib baadu gannaaw ñay fatima tam fatima mi jur abdullah mi jur sidna muhammad tashammalat fatima mi nga xamne mo jur
di abil heedi ci baye ku ñuy gindi ila ni ami ku ñuy gindi jëmëñu ci xéewal fatima mi jur yaayam ci la ko mam abdul mutalib tak gannaaw ñay ci waj mal ne lakin dalika way lima la netti yow mi deglu fil mashhur ci la gëna seew ci téré sire yi mum tané on lu téréwu la ñu bari nanguñu ko taswiruhu ak melalam mawdone raji'an yirel ma ja ale dik fi nuzum ci téré sire yi ñana yirel da nga gis affaire bi tabarakallah kon abdul mutalib lu man di xew dal tak na soxna muy fatimatu bintu salma tabarakallah mawdona degluma ba mu takke fatima momu nga xamne mo juro abdullah dana la wax ñaata dom la abdul mutalib am ak fatima momu ci ay jigeen ñu nek ay bajjenu yonent bi bok ak ndeyam bayam bayam ndey ak bay ak ay goor ño xamne mok bayam ño bok ndey ak bay ñu ay bay taxam di ay bayam do ndaw motam ne wa jaat jurna mom fatima momu minhu ci abdul mutalib dom di ñaan abda kaabata jur ci dom ju tuddu abdul manaf momu moy abo talib mo jur sayyidina ali turam deugentan moy abdul manaf dafa amone dom tuddu talib ñukay dakantele domam ni abo talib bayu talib way turam deugentan moy abdul manaf bayu sayyidina ali turam deugentan moy abdul manaf kon nak fatima momu mo jur abdul kaabata jur abdul manaf ma zubairin jur ku nan zubairin no abdul mutalib jur abdullah muy baye sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam mo gënon nek ndaw ci dom yu goori khairihi mi kelen gëna nek ndaw fa rek gën len tamit umaymatu jigen ñangi non baratun ak barra bayda ku nan bayda ak atika arwa ak arwa ñi kat ashiqa abdullah ñoy domu ndey abdullah siaj mal ni faxteni mi xamal lolu kon gis nga mbokk mi mak ñi duñu son mukk ci lu amul ñëri ñi abdul mutalib amna yeneen doom yu goor amna yeneen doom yu jigen yo xamantene bi fatima mi juruleen waye mom abdul mutalib mo leen jur ci yeneen soxna ndax hamzatu tuduñu turam abu lahabin tuduñu turam ak ñeneen ak ñeneen te ñoom ñepp ay baay yu ndaw lañ ci yoonte bi sallallahu alayhi wasallam seeni nday ñu ngi ci biir dañ dem insha allah taala buñ ci yegge amna buntu spécial bo xamni mo lay wax soxnay abdul mutalib yeb yenente bi ay baye taxam bayam yu ndaw ak bajjenam yi nga xamni yeneeni mamalen dur yu don wujji ak mamam fatima mi bint salma kon tabarakallah mbokk mi fi lañuy taxaw ndi ak yow ci li nga xamni moy qilaz zahab bi buntu abraha bi jeexna ko defé tabarakallah ñu taxawandi fi rek xamna bu ngeen ñu maye tuti nak daanu ñew ak yeen ci njeriñ lu ama am solo nga xam ngeen ne suñu doom yi suñu jarbaati ñu ngi jëm ci walu examen te examen wax di yalla ñaan bax na ci bu ñu noppé rek dañu leen indi légui insha allah ay ñaan yo xamni dana bax lool ci ku ko jëfëndeku ngir yalla dimbalé sa doom mu mëna am examen bi nga xamni mom lay def ci barke yonente bi sallallahu alayhi wasallam kon rek ngeen may ñu nopp tuuti rek السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا من هو